maa qadarullaha xaqa qadri ñoom day dayaluñu yàlla dëgg-dëggi dayoom joxuñu ko gëddaam waxin wolof ñooñu ñaan la ñooñu yahud dayaluñu yàlla na màggaluñu ko lañ ko war a màggale id qaalu ba ñu naan maa anzala allahu ala basharin min shay yàlla musta wàccee dara ci benn doomu aadama kon kooku weddi nañu mboolem dégg nga risalaat ak nubuwaatul ambiya yi jëkk yonent ñu ka doon wax loolu weddi na ñëpp ñu ne yàlla wàcceewul dara ci benn doomu aadama kon waxal ni leen yéen day yëwat ngeen ne ngeen gëm ngeen Musa waaw kon man anzala kan moo wàcce woon alkitaaba alladi jaa bihi Musa téere bi Musa andi woon muy tawraat ñu yéen bu ngeen ne yàlla ma sol wàccee dara ku wàccee woon tawraat boobu seen téere boobu moo ron mu nekk leer guy leeral diine wa hudan linnaasi te nekk luy gindi nit ñi tajcaluunahu ngeen di ko def seeni maam ya ñoo ko daan def te ngeen topp leen ca ngeen ko def qaraatiisa ci ay kayit di ko bind mu ne ci ay téere tubduunahaa ngeen di ko feeñal lu ngeen ca bëgg a feeñal ci ateem feeñal ko jàngal ko nit ñi waxtaane ko ñoom woo leen ci wa tuxfuuna kasiiran te ngeen di ca nëbb lu bare yooyee nag loolee ngeen nëbb nag melo yu yonent ya mu wàcce woon ca téere ba ca la bokk nangootu leen koo xamle di ko jéem a weddi di wax ni jubluwuñ ci kooku te kooku sax dafa ni nangam la mel di jéem a seet weneen melo wut bokkut ak wa ca téere wa ullimtum ñu xamal leen maalam taalamoo loo xam ne xamu leen ko woon bu jëkk yéen yahud xamal nañu leen ci alquran ji loo xam ne xamu leen ko woon ca seen téere de xamu leen ko woon antum yéen wala abaaukum du jéggéeni seen bàyyi jëkk yow leen jëkkoon ci tawraat yéen ñëpp xamu leen ko kon alquran leeral na lépp lu leen lëntoon qulillaahu waxal ni yàlla moo ko wàccee suñu ko waxul wax ko yow ndax beneen tontu amul foofu summa zarhum gannaaw ga nag boo leen waxee dëgg googu leeralal leen loolu ñuy bañ a wax yow nga wax ko summa zarhum gannaaw ga nag nga baleen rek yalabuuna ñuy fo fi xawdihim nekk ci seen caaxaan yooyu ñu nekk di wax yu dul noonoo ka di ko def ba yàlla y dikk ak biram saar wi saaru màkka la booba santuñu ko lu dul waar rek wa haada bii téere alquran ji kitaabun téere la bu anzalnaahu noo ko wàccee mubaarakun bu ñu barkeel la ci lafzam ak maanaam ak ay yéppam te léppam dëgg la musaddiqu alladi bayna yadayhi kuy dëggal la ko dawlu woon ci ay téere yàlla yi mu daan wàccee ndax benn téere yàlla mus ko wàccee lu dul diini tawxiid la masa wàccee wéetal yàlla ak tere njaaxum yu bon yi loolee nag alquran it ba mu dikkee loolu rek la wax wali tunzira ak pour nga mën cee waar wan cee ragalloo wan cee avertir ummul qura dëkk bu mag bi nga xam ne moo di Makka ñu daan ko wax ummul qura mu ngi mel ni dañ ko tudde woon yaayu dëkk yëpp waaye ndax dëkk yëpp mooy seen ndey capitalu dëkk la capitalu réew ma la te it kaaba yàlla gi fala ne arab yëpp foofu la ñu daan fekkoon seen maam ya seen yaakaar jëm wa man xawlaha ak la wër Makka kooku mooy mboolem nit ñi foo mën a ne walladina yuminuuna bil axirati ñi nga xam ne danañu gëm alaxira ñoom yuminuuna bihi danañu gëm téere bi de wahum te ñoom kat yuxaafizuuna dañuy fonk dañuy wattu ala salaatihim seeni julli ñoom danañu ko wattu wa man azlamu kenn gënu la tooñ mimman iftara ala allahi kadiban ci ku duural yàlla fental ko aw fen di woote ne ab yonent la te yàlla yónniwu ko nubuwa la te lam yunabba yàlla mayu ko nubuwa aw qaala wala mu naan uxiya ilayya dañ maa waxyu walam yuuxa ilayhi shay'un te fekk kenn waxyuwu ko dara kooku moo gën a dëng ñëpp gën leen a tooñ kooku musaylimatul kaddaaba moo daan woote ni yàlla daf ko waxyu mu naan
dikk ci yonent bi naan ko yonent nga man itam yonent laa waaye yéen Quraysh da ngeen a mën a jéggi dayoo da ngay yonent may yonent ak di ko laaj ni ko soo ma séddee ci góor gi da nga ma ciy sédd nu bokkaale ko na yonent fekk ma ngi yor benn jëriit benn ràngu tàndarma mu ni ko su fekkoon da nga ma laaj ràngu tàndarma bii sax duma la ko jox yow wóor na ma ni yoway fenkat ba ma géntoon gis dama gént yor sama ñaari lamir wurus yu ne ci sama loxo yi dégg nga rafet goo xam ne ma di ko yéem ñu ni ma ëf ko nee na naka ma ni ko ëf ñu daal di ni fër naaw gisatuma leen nee na ma taawil ko ni ñaari fenkat yi woote nubuwa day ñoo na de xam naa ni ñoom la nar a doon na mu ko taawile noonu la nekk Musaylimatul Kaddaab ak Sajaaxi jigéen ji ñu wax Sajaaxi ak fenkat am nit ku ñu wax Laswadul Ansi moom itam woote woon na nubuwa wa man qaala ak kanaan sa unzilu mithla ma anzala Allah danaa wàccee lu yem ak li yàllay wàccee te mooy ña daan mokke yoneen di am na ci ku naan law nashaa'u la qulna mithla hada in hada illa asatirul awwalin waaw kooku Musaylimatul Kaddaab ca la bokk ak ñeneen walaw tara soo doon gis yow Muhammad idi zaalimuuna fi xamaraatil mawti ba nga gisee ñooñu ñu wax zaalimoon mooy ñooy tooñkat yi mooy ñooñu ñu doon lim boo leen gisoon fi xamaraatil mawti ba ñu ne ci sukuraatu dee wal malaa'ikatu te booba malaaka yi basitu aydiyahum ñu ngi tàllal seeni loxo jëme ci ñoom ci dóor ak bugal naan leen axriju anfusakum génnee leen seen ruux yi andi leen ko ci ñun pour nu jàpp ko nu rocci ko génnee leen loolu mbugal la ndee nit munta génneel boppam suñu dee sant nit lu mu mënul di ko ca mbugal maa nar a metti rek génnee leen seeni ruux al yawma tey tujzawna lañu leen di fay adaabal hooni mbugalum toroxal bima kuntum taquluuna ala allahi gayra alxaq sababam mooy la ngeen daan waxal yàlla lu dul dëgg di woote nubuwa ak waxyu ci fenn wa kuntum an ayaati tastakbiruun ak seen nekk ga ngeen nekkoon di rëylu walis ayaati yàlla nanguwu leen koo topp nanguwu leen koo gëm loolu moo waral mbugal bi mu ni soo gisoon leen booba kon da nga gis lu garaaw walaw tara idil zaalimuuna fi xamaraatil mawt soo gisoon loolu nu wax ba ak ci fii kon day da nga gis lu rëy kon da nga gis lu rëy moo waroon doon jawaabu charte soosu waaye xadaf nañu ko ndax xamees na ko ni ndax mu nekk di mubham li tahwil ni ki ala xaddi fa gachiyahum min al yammi maa gachiyahum ñu bàyyi ko mu nekk lu ñu lëm li tahwil wala qad ji'tumuuna furaade ñu ni leen wallaay dikkal ngeen nu di par benn kenn àndu ceeg njaboot kenn àndu ceeg alal kenn àndul ak doom kama xalaqnaakum comme ni nu leen binde woon awwala marra yoon wu jëkk ba ngeen di dikk ci àddina xufaatan oraatan xurlan dañuy def tànki niin rafle duñu am benn sër xurlan maanaam ku ci nekk bu ñu la daggaloon mboñika xarafal la booy dellu day dellu nekkaat ak yow xurlan jamu axral mooy koo xam ne ma ngeeg mboñikaam wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum te bu boobaa ngeen di bàyyi li ñu leen xéewale ci àddina li ñu leen fi jox lépp ci alal yéen a ngi koy bàyyi waraa zuhurikum ca seen wàllaas gannaaw ca àddina wuy si seen borom dong ca alaxira su ko defee ñu wax leen di yedd ñun leen de wa ma nara maakum shufaaakum alladina zaamtum annahum fikum shuraka wa ma nara maakum gisunu shurakaakum shufaaakum ña leen di sowe si xeram yooyu ngeen waxoon ni danañu leen
danañu leen xettali ba naan maa nacbuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa seen sufaa yooyu ngeen di wax alladina zaamtum ñi nga xam ne wax ngeen neey annahum fiikum shuraka wax ngeen neey ñoom ay shuraka lañu ci yéen ñoo da ngeen leen war jaamu ni ngeen war a jaamoo yàlla ñooñu ngeen doon wax loolu te mu diw fen rek man de gisuma ko ñu ànd ak yéen tey pour xettali leen laqad taqattaa moom de wër na ne daggattoona baynakum seen diggante seenug jokkalo am nañu jàng baynukum muy faa'ilu taqatta al baynu min maanihi al waslu baynu day fekk firi jokkaloo di firi tàqalikoo di firi di nekkit lisim joo xam ne zaraf la nga naan zaydun bayna amrin wa bakrin ma ngi ana kaa'inun baynahum bayna kon yooyu dana ko nekk dana nekk zaraf kooku moom cosaan bu ci dëgër la zarfu makkaan nga naan nangam mi ngi nekk diggante nangam ak nangam bayna mooy diggante aywa bayna dana nekk bi maanaal wasl mooy njànginu laqad taqattaa baynukum maanaam waslukum bu fekkee nag dañu ne laqad taqattaa baynakum maanaam ba tey mooy seen jokkaloo ga nekkoon ci seen diggante kon ñaari njàngin yi alqiraatu tufassiru baaduha baadan ay njàng yu wute dana bokk ci xikmaam bu ci ne man mën a xame ba ca naroon a lënt fi yow nga ne dafa am ñu jàng nangam nga ne ak kon maanaami nangam la ndax xisa bi benn la wa dalla ankum ma kuntum tazumun nee na la ngeen doon wax ne moo am naan yi ay shuraka la loolu day sànku na walis leen du ngeen ko gis du ñu leen ramb kon la ngeen doon jortu amut inna allaha faaliqul habbi wër na ni yàlla mooy kii xar aw fépp ba gàncax jóge ci wan na waa mooy xar saalu tàndarma ba garab jóge ca bu koy saxal yuxrijul xayya min al mayit mooy génnee kuy dund jële ko ci ku dee ni mu génnee nit akum picc génnee nit ci nutfa te nutfa lu dee la génnee picc ci nen te nen lu dee la maanaam lu nekkul di dund imma xayyi aw mayit fala salisa baynahuma diggante dund ak dee lu ñetteel amu fu xaalu dund ak xaalu mawt rek moo am kon lin yorul roo ci dee lañu ko classé moo tax ab nen ak ndox mani ci dee la nekk aywa nit ki cay jóge nag di dund ak picc mi cay jóge di wa muxrijul mayiti min al xay mooy kii génnee lu deeleet ci kii dund naka safaan ba maniyu ak bayda ci nit la jóge woon moom it ak ci picc zalikum allahu rabbukum kay def yu yéeme yooyu nu wax allahu mooy yàlla seen boroom fa annaa tuufakoona kon daan lañ leen di wëlbatee ngeen di jëm ci lu dul yàlla di ko xala jaamu ak pro yu wóor yooyu mu àndal faaliqul isbaax yàlla mooy kii xotti suba mooy def bët bu set falaqa bi maanaa xar na moo tax ñuy wax suba falaq qul a'uudu bi rabbil falaq ndax leeru suba day dikk ni tàcc xotti lëndam gi gën si loolu tax ñu ne ko falaq bi man falaqal xabba mooy toj na pepp wa falq moo di achaq wal kasr wa jaa'ilu leyli mooy kay def guddi sakanan muy lu ne teg nit ñi mën cee dal reposer ci doppalu wa shamsa wal qamar mooy ki def jant ak weer moom itam muy nekk di xusbaanan mu nekk di ak réglé ñu di ca mën a xam calculu jamono su dul woon jant ak weer kenn du ko mën a xam su doon jant rek lañu sànq muy tegtale guddeeg bëccëg moom rek lañu sàkk weer ànduñu ba teyit kon xisaabu jamono dana gaaw a réer ndax bëccëg ak bëccëg day niroo faw weer bi nag dikkam ixtilaafam ci doxam ci la nuy mën a calculer soppiku gi muy soppiku réer ba yàgg mu feeñ di tuuti di yokk ba yàgg mu dellu di tuuti ba réeraat mu ne wenn weer a ngoog loolu bu doon bëccëg kese kat
bu demee tuuti dootuñu xam nu mu toll ndax bëccëg ak bëccëg ñoo niroo ba faw yàlla def ko nag nee woon na ci Yunus li taalamu adada sinina wal xisaab ndax ngeen mën cee xamee limu at yi ak xisaabu jamono loola mooy fii ba tey def nay jant ak weer xusbaanan dalika taqdiru al aziz al alim noonu mooy ni ko yàlla nattalee ni mu ko dogale ci nguur moom mi nga xam ne mooy aziz ku wegu ci nguuram dara taw al alimu mooy ku xam bindeef yi ak seeni masaalix la leen di arrangé lumu yàlla bindal na leen ko ci seen aslul xilqa nit lu koy arrangé yàlla nga ko bindaale ci boppam te fekk yëgagu ko woon sax cër bu ne la mu war a liggéey ci biir ak ci bitti te bu ca nekkul woon loola ay ixtilaal dal di ca am gu feeñ nit ba ko yàlla bindee rek la ko defoon tahyi bu mat sëkk mu mën a dund gu dëppoo ak fii muy bëgg a dunde te moo di àddina dalika taqdir aziz wa huwa alladi jaala lakum nujuuma ba tey mooy ki leen defal biddéew yi nag li tahtadu biha ngir ngeen gindikoo ko fi zulumatil barri wal bahr ngeen mën koo ginnee ci lëndëm yi su ngeen dee dox ci bato ci géej ak bu ngeen dee nekk ci jéeri ji ci di dox ci kaw suuf yépp biddéew yi day moom ngeen di gindikoo ndax boo jamono bu jëkk day nit bu dee dox ci lëndëm biddéew rek la yaakaar mu gindiko yaakaarul lamp yi ñuy taal ca géej muy gindi bateau di gindi avion booba amul woon aywa boussole yi ñu naan da nga ci xame xibla yi ak côté yi amul woon booba nit buy dox ci lëndëmu guddi biddéew la yaakaar mu teg ko joon ni biddéew sàngam boo sa jëmee kooku mooy jëm réew sàngam ak dëkk sàngam xad fassalna al ayaati noot biral aaya yi taqatle ko biral nanu ko bayyana fassalna bayyana al ayaati maanaa dilalaati ala qudratina mooy pro yi mën tegtale kàttanu yàlla biral nanu ko li qawmin yaalamuun ñeel ñoo xam ne danañu ko xam di ko seetlu bu baax huwa alladi mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen sos yéen te amu leen woon min nafsin waxidatin ngeen jóge ci benn bakkan mooy seen baay aadam fa mustaqarrun am na ci yéen ku sax ci biiru ndeyam ëmbukaayu doom wa mustawdaun ak koo xam ni ma ngi nekk ci sulbu abi fa mustaqarrun wa mustawda kee ma nga ca baay ba dikkagul ci ndey ji kee ma nga ca ndey ji génnagul ci suuf si kee maana ngoog foofu la leen yàlla jaarale te yéen ñëpp a jaar foofu qad fassalna al ayaati biral nanu aaya yi li qawmin yafqahuun ñeel ñoo xam ne danañu mën a xam li ñuy wax yafqahuuna maa yuqaalu lahum danañu amul dégg nee na Zamaxshari wax na ci munaasaba ak alquran ak waxam yu am diqa ci taabir nee na alaamaat yi mu waxoon dilaalaat yi kii leyl ak nujoom ci lëndëmu fi zulumaatil barri wal bahr nee na loolu ca ba mu waxee yu zaahir yooyu nee na mu ne qad fassalna al ayaati li qawmin yaalamuun aywa maanaa yatadabbaruun waaye ba mu ne anshaakum min nafsin waxidatin fa mustaqarrun wa mustawda te mooy li nekk ci biiru ndey ji ak la ne ca biiru baay ba dikkagul ci yaramu baay ba dikkagul sax ci ndey ji fa mu nekkee ndox mu ne qad fassalna al ayaati li qawmin yafqahuun ndaxte al fiqhu adaqu min al ilm bi nga xamee ni alaamaatu zaahir yi ci biddéew yeeg yooyu moo gën a feeñ bi dilaala bi nga xam ne mooy fa nit jaar ci baayam ak fa mu jaar ci ndeyam lu nëbb la mu nee na mu boole ko qad fassalna al ayaati li qawmin yafqahuun li anna al fiqha adaqu min al ilm wa axas wa huwa alladi yàlla mooy ka nga xam ne anzala min alsamaai ma an moo wàccee ndox ci asamaan fa axrajnaa bihi nu génnee ca liltifaat fa axrajnaa waxul fa axraja te dafa ni moom mooy ka def nangam au lieu mu ni mu génnee nangam mu ni mu génnee loolu la ñuy wax liltifaat tariqu kalaam ba mu jëkkoon a fat mu ba ko fat beneen
min alxayba ila takallum fa axrajnaa bihi nu génne ca nabaata kulli cheyin gàncaxul lépp fa axrajnaa minhu xadaran gàncax gaat nu génnee ca ab ñax mu wert tooy xib nuxriju minhu nu génnee ca ñax mu tooy ma xabban mutaraakiban pepp mu riimoo ku dem ci toolu dugub ba fa muy ñor ak mbay boo dem loolu dana la wóor ni yàlla noonu la ko tartibi wàccee na ndox ca suuf génnee ca nabaatu kulli shay'in gàncaxu lépp lépp luy sax fi suuf di indi di meññ ci ndox moomu la saxe nee na nu génnee ca gàncax googoot ba mu saxee xadir bu maanaa bant yu tooy xipp ak xob yu tooy xipp yu naat nuxriju minhu nu génne aat ci xadir boobule xabban mutaraakiban pepp mu réemo tartibu tabii ba ca ba muy taw ba kera ba gàncax ga meññe loolu kéemaanu yàlla man rekk mën loolu wa min annaxli nu génnee ci tàndarma yi min taliha ci seen tóor bu jëkk ba awalu ma yaxruju minha nu génnee ca xinwaanun ay cégg looloot kan moo ko mën tàndarma tóoram yu tuuti yooyu dem ba nekk céggi tàndarma yu rëy yu ñor daaniyatun yu jege nga xam ne dañuy meññ tàndarma bu nangoo cégg yi day jege yoo ba tegaloo wa jannatin nu génnee ci it ay tool min anaabin yu reseñ wa zaytun ak zaytun ñu di ko olive wa rummaana garanaat mustabihan yu niroo ci xob yi wa xayra mutasaabihin te doonul yuy niroo ca meññet ma xob yu tooy yi yëpp a niroo waaye bu demee ba meññet dikk mu wuta ca shaklu baag lawnu ba wuta ca taamu ñu ni leen unzuroo seet leen xool leen ila samarihi ci meññatum garab gi ida asmara bi muy tàmbali meññ wa yan'ihi akuk ñoram ba mu demee ba ñor ni muy mel inna fi dalikum nekk na ci seen loolu nga xam ne lépp ci ndox la jóge te ki koy def kenn ki mooy yàlla nee na nekk na ci loolu la ayatin perru yu tegtale kàttanu yàlla de waaye nag kan la koy tegtal li qawmin yuminuuna ñeel nit ñoo xam ne danañu gëm amma ki dul gëm moom du ko jëriñu ñëpp la tegtal waaye ñiy jëriñoo rek ñoo mat a konte ni tegtal na leen wa jaalu lillahi shuraka al jinne ñoom defal nañu yàlla ay shuraka ci jinne ni ñu ko defalee ay shuraka ci lu dul jinne shuraka al jinne wa xalaqahum te moom kat moo leen bind moo bind jinne ni mu binde nit kon ku ñuy bind na ngay nekke shariku kala bind ci nguur du mën am wa xaraqu lahu fental nañu ko ci seeni fen baniina ay doom yu góor wa banaati nag ay doomi jigéen ñoo ko fental bi xayri ilmin ci lu dul seenu xam dañuy fen rek xays nee nañu uzayru ibnullahi nee nañu malaikatu banaatullah kon xaraqu lahu baniina wa banaat subhaanahu jombale naa yàlla la yellul ci moom wa taala jot na dayub kawe amma yasifuuna taase li ñu koy tuddal di ko waxal badiu samawati wal ard mooy ki fent asamaani ak suuf min gayri misaalin saabiq amul benn plan wala programme bu dawlu mu di ca xool di bind déedéet amul ci bind badi mubdi anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba nan lay amee doom te amul jabar doom ci jabar lay jóge wa xalaqa kulla shay'in te yàlla moo sàkk lu nekk loo xam ni mbindeef la rek yàllaa ko bind kulla shay'in lu mu doon wa huwa te moom alimun bi kulli shay ku xam lépp lépp la zalikum allahu rabbukum kooku ma leen di wax moo di yàlla rabbukum seen borom laa ilaha illa huwa amul ku ñu war jaamu ku dul moom xaaliqu kulli shayin faabuduuhu
wéetal leen ko ci jaamu gi wa huwa moom wakiilun kuy wattu la ala kulli cheyin lépp la moo koy wattu laa tudrikuhu labsaaru ay gis yi du àgg ci moom du ko jot deetu ko xool gis ko ci àddina mutlaqan alaxira jullit ña texe ci aljanna danañu ko gis ci dalilu wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun ak xadiisu sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri la tadammuun xadiis boobu ak laay jooju moo tax ahlu sunna jàpp ni waa àjjana borom bi dana leen feeñu ñu gis ko ahlul i'tizaal ñoo ko weddi ñoom di laay ji naan laa tudrikuhu ahlu sunna ni leen idraak bokkut ak ru'ya idraak mooy axas li annahu yaqtadi al ihaatata bi xilaafi ru'ya wa huwa allatifu alxabir wa huwa moom borom allatifu mooy ki ñeewant bi awliyaa'ihi ci ñi nga xam ne ñoo ko méngoo ci te mooy ñu ko gëm di ko jaam alxabir moo xam seen mbir la nëbb ci seen mbir moo ko xam ni mu xamee ya feeñ qad jaakum na nga leen wax ni qad jaakum dikkal na leen basairu ay pro yoo xam ne yu mën a wane dëgg la xujajun mubsiratun lil xaq min rabbikum yu jóge fi seen boroom fa man absara ku nangoo gis dëgg jaar ca bëggam fa li nafsihi boppam la ko defal yool ba ci moom lay dellu wa man amiya ku continue ci ngumboom walis ko nanguwu koo seet nanguwu koo gëm fa alayha war na ko musibam loola mbugal ma ci moom lay dellu wa ma ana alaykum bi xafiid man nekkuma ku leen di wattu di leen contrôler seeni jëf kuy waare laa rek saar wi nag saaru Makka la looloo lu wax yu mel ni moom foo ko dégg rek naka ñu birale loolu ñu wax noonu nusarriful ayat noonu la ñuy birale aaya alquran pour nit ñi waaru ñi ci yàlla bindalug waaru wali yaqulu pour ñu wax yéefar yi ñoom it ñu mën a wax ni ñu mujj di wax buñ jaaxle seet xamuñu luñ ciy wax ñu ni darasta dangaa jàng alquran ji danga ko jàng dafa am ci ahlu kitaab ñoo doon jàng ci ñoom way la yaquluuna innama yuallimuhu bashar waaye nag lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajami la wa hada lisaanun arabiyun mubin fa kayfa yuallimu ajamiyun lisaanan arabiya wa li nubayinahu pour nu biral ko li qawmin yaalamuun ñeen nit ñu koy xam di ko topp ittabi ma uxiya ilayka min rabbi toppal li ñu la wax yu jëm ci yow mu jóg ci sa borom te mooy alquran laa ilaha illa hu amul ku ñu war jaamu ko dul moom yàlla wa aarid anil mushrikin na nga du mooyu nag bàyyi mushrikin yi suñu la nanguwul a topp du mooyu leen bu leen faale demal topp yàlla walaw shaa allahu ma ashraku bu sooboon yàlla du ñu bokkaale yàlla dara du am ci alam bi lu dul moom la soob loolu nag mu atasi la lu mel noonu koy jaaxal ci alquran mu lànk di ko taawil rek kii dafa sariix ni yàlla mooy soob mboolem mbir yi lu ko soob rek kay am lu ko soobul doom loolu nanguwuñu ko ndax dañu ni laa yashaa'ul kufra lañu waaye loolu dañoo juum kon ndax ñoom dañoo jàppe machia ak rida te bokkuñ machia ak rida bokkuñu machia iraada la bokkal waaye bokkut ak rida nit bare na lu muy sooba def loo xam ni kontaanu ci ñoom nag ñu ni billaahi naan wala yarda li ibadihi l kufra machia ak rida dañoo bokk bu nit doon jóg fab yar di dóor doomam pour bëgg koo jubal loolee muy bëgg a def moo ko jublu mos coobareem la te soo ko waxoon dafa la naan uridu an adribahu dama ko bëgg a dóor waaye waxu la ni
dama kontaan ci mettital gi ma koy mettital loolu bokkul ñu xam ne iraada ak machia dana am ci loo xam ne rida nekku ca ñun nag bu ne yàlla moo soob nangam ñu ne yàlla du soob ak kéefar daal di laa yi naan wala yarda li ibadihi ko rida ak machia bokkul walaw shaa la hadaakum ajmain fu ñu ko fekk rek taawil ko leneen walaw ajbarahum su leen ci forcé woon coobaral forcé su leen ci forcé woon ñu def ko loolu takalluf loolu wa ma anta alayhim bi wakiil doonul ku leen koy contrôler di leen forcé ci ngëm wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi bu leen di xas nag seen xërëm yi ñuy jaamu di wëcc yàlla bu leen xas fa yasubbullaha adwan ba ñu di ñoom it ñuy fayu di xas yàlla ni su ngeen xasee ki ñuy jaamu ñu xas ki ngeen di jaamu adwan ngir dëng bi xayri ilmin ci lu dul xam loolu fa la jaahila yayam tooñ rek bi xayri ilmin ci lu dul xam maanaam jahlan minhum billahi réere yàlla mooy tax soo ŋàññee seen xërëg yi ñu ne kon ñu ŋàññi yàlla mi ngay jaam fa dalika minu birale loolu ñu leen birale lii ñu wax zayyannaa la ñuy rafetale li kulli ummatin ñeel nit ñu ne amalahum seen jëf fara'awhu xasanan bañ gis ko defee ni lu rafet lu mu bon bon la ñuy def seen bakkan da koy naw dañu leen di rafetalal yàlla mi nga xam ne moo soob lu ne zayyannaa nu rafetalal li kulli ummatin amalahum xeet wu ne seeni jëf muy lu baax muy lu bon ñu di ko def summa ila rabbihim marji'uhum ganaago seenu dellu ca alaxira ci seen borom dong lay jëm fa yunabbi'uhum da leen di xabaar maanaam fay bi ma kaanu yaamaluuna ci la ñu doon def wa aqsamu billahi jahda aymanihim ñoom yéefari màkka giñ nañu ci yàlla seen kem kàttanu ngiñ fanu mën a yem gaayatu ijtihaadihim fiha yemukaayu seen kàttan ak farlu ci ngiñ lu ñu defe ni moo ablax ngiñ nañ ca ni la in jaa'athum aayatun la yu'minunna biha bu fekkoon ni aaya dikkal na leen ci yi nga xam ne moom lañu ko ne soo ko defee nu gëm kon la yu'minunna biha danañ ci gëm qul waxal ne leen innama al ayatu indallah aaya yi yàlla wàcce muy ay kéemaan yoo xam ne mën na tax nit a gëm kooku fa yàlla lay jóge du jóge ci yonentu bi yàlla na ko yàlla soobe wa ma yushirukum lan moo leen xamal ni annaha ni ki moom la ayaat yooyu ngeen di wax ida jaat bu dikkoon itam laa yuminuuna du tax ñu gëm bu soobul yàlla ndax jëkk na ci xam-xamu yàlla ni ngeen du ngeen gëm wa ma yushirukum annaha ida jaat laa yuminuun lima sabaqa fi ilmi ndax xam-xamu yàlla la ca jëkk la mu xam ne nanga may am loole dara mu koo soppi wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum mooy wëlbati seeni xol bañ koo jëme ci dëgg wa absaarahum ak seeni gis duñu xool ci seeni bët xool waaru bu leen di andil ngëm kama lam yuminu bihi awwala marratin ni nga xamee ni gëmuñu ko woon yoonu jëkk dañoo bañoon noonu lañu faf wëlbati absaarahum wa afidatahum wa nadaruhum nu baleen fi tooyaanihim ca seen cànk ca seen réer ga ñu réer seen dow googa yamahuuna ñuy tañaxu yataraddaduuna mutaxayirin walaw annana su fekkoon ni nun nazzalna ilayhim almalaikata wàccee nañu malaaka ci ñoom wa kallamahum almawta te ñi ca alaxira dekki wax ak ñoom ni nga xam ne noonu lañu sàkku ni loolu mooy kéemaan nga dekkal ña deewoon ñu wax ak ñun loolu bu amoon wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla cheyin qubulan lu ne nu fang ko dajale andil leen ñuy jàkkaarloog moom kon it maa kaanu li yuminu illa an yasha allah
kon it nekkuñu di mën a gëm mukk lu dul buy soobee yàlla rek yàlla ku mu mayul ngëm doo ko am walakin aksarahum yajaloon lépp ci ñoom nag daf fekk ni dañoo réer dañoo xamul moo tax wa kazalika jaalna li kulli nabiyin aduwan noonu lañu la defee ñooñu ñu di say noonu la ñu mos a defale yonent bu ne yàlla nattu woon na ko noon yu koy noonu shayatin al insi wal jinn yoo xam ni ay seytaane ñu fetteerlu la ñuy doon ci nit ñi ak ci jinne yi yëpp yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa alqawli xuruur yuuxi baaduhum ila baadin lenn ci ñoom day jax-jaxal jëme ci ñeneen ñi zuxrufa alqawli maanaam waxi niin baatil yu ñu rafetal munawwahatan ba ñu defee ni dëgg la te du dëgg xuruuran ngirug waru seen warugu moo tax loolu di am bu ñu leen wane loo xam ni baatil la nirale leen ko dëgg ñu daal di ca tangaamu ni dëgg la walaw shaa rabbuka ma faaluhu déngaati su sooboon sa borom loolu duñu ko def kon def gi ñu ko def moom la soob fazarhum na nga leen bàyyi wa ma yaftaroona ak li ñuy fen wali tasgaa ilayhi lii lépp xam ngeen ni boo jihaat kenn santaane saaru màkkal def nañ ko wali tasgaa ilayhi ndax it na jàng jëm ca seen waru yooya ñuy waru xuróor yooya ñu ne na jàng jëm ca ci zuxruf yooyu la zuxruf al qawli xuróoran luy jàng jëm ca afidatu alladina laa yu'minuuna bil aaxirati ay xol yu gaa ñi nga xam ne dañu gëmul dekki gëmuñu àllaaxira wali yardawhu ak ngir nañu kontaan ci xuróor boobu wali yaqtarifoo pour ñu mën a fàggu maa hum muxtarifoona loo xam ni nar nañ ko fàggu rek ñu fàggu ko ci ay bàkkaar fàggu mooy fexe dara ba def ko su ko bu defee ñu mën leen caaw buggal àllal afa gayra allahi abtaqi xakaman ndax ku dul yàlla danaa ko wut pour mu di atte sama digg ak yéen déet yàlla rek mooy atte sama digg ak yéen wa huwa alladi anzala ilaykum alkitaaba mufassalan yàlla moomu moo wàccee ci yow téere alquran muy lu ñu biral mubayyanan fihi alxaq min albaatil lu cay dëgg biral nañu ko téere bi mooy biral dëgg ak lu dul dëgg walladina aataynahum alkitaaba ñu ne joxoon téere tawraat ni ki abdullah ibnu salaam wa ashaabihi ñoom de yaalamuuna danañu xam ne annahu ni ki alquran munazzalun lu ñu wàccee la min rabbika jóge ci sa boroom bil xaq ñoom xam nañu fala takoonanna bul nekk mukk min al mumtarina ci ñii sikki sàkk ci loolu di ci yorante wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan nee na sa kàddu boroom mat na bu dee ci atte yi mat na bu dee ci tëkku yi mat na sidqan wa adlan laa mubaddila li kalimaatihi amul kenn ku mën a weccartaan waxi yàlla atteem laa muaqiba li xukm wa huwa samiu al alim mooy dégg li ñuy wax mooy xam li ñuy def wa in tuti aksara man fi l ard yudilluka an sabilillah booy topp li ëpp ci waa suuf soo leen toppee te mu ay yéefara ci ëpp li ëpp ci waa suuf soo leen toppee yudilluka an sabilillah ñu sànk la nga sore yoonu yàlla diine yàlla te in yattabi'una illa dhann topp ñu dara nag lu dul seen njort rek ci dàggee gi ñuy dàggee yow yëpp seeni njort rek waaye lu leen wóor amuñu ko ñoo doon dàggee yow nag ci mbirum medd nag ndax ne la waaw yow du dangay reen di jur reyal sa bopp di lekk mu ne waaw lu tax nag li yàlla rey moom nanguwuloo koo lekk an sabilillahi in yattabi'una illa dhann topp ñu lu dul njort ci seen dàggee boobu wa in hum ñoom nekkuñu lu dul illaa yaxrusuun lu dul dañuy fen rek ci loolu inna rabbaka wër leen sa boroom huwa aalamu moom mooy ki xam man yadillu an sabilihi kuy réer wacci yoonam wa huwa aalamu bil muhtadin te moom it mooy ki xam ñi gindi ko tegu ci yoonam fakkuloo lekk leen mimma zukira smullahi alayhi
yépp ñam bu ñu tudd yàlla fay yàpp woo xam ne bañ koy rendi dañu ni bismillah in kuntum bi ayatihi muminin ndegam da ngeen a nekk gëm ay yàlla yi mu wàccee bokk na ci atte yàlla naam bi nga xam ne dañ ko rendi dagan naa lekk kon lekk leen ci lépp lu ñu tudd turu yàlla bañ koy rendi ndegam da ngeen a gëm ay yàlla wa ma lakum allaa taakulu mimma dukira smullahi alayhi ana lan moo leen ñeel ngeen di bañ a lekk ci loo xam ne turu yàlla lañ ca tudd bañu koy rendi wa qad fassala lakum te fekk yàlla biralal na leen maa xarama alaykum lu mu araamaloon ci yéen lépp biraloon na leen ko ci jeneen aaya ko mu ne xurrimat alaykum almaytatu wa damu wa laxmu alxinzir ak léegi ma uhilla li gayrillah bi wal munxaniqatu ba mu jeex illaa ma turirtum lu dul loo xam ne da ngeen caa am lor ca li nga xam ne mooy li mu araamaloon te looloot ñëwoon na leen fa man turra fi maxmasatin gayra mutajaanifin li ismin fala isma alayh koo xam ne xiifa ko jàpp ba mu loru amatul pexe ba tax yii ma araamal mu lekk ci du ca am bakkaar looloot wax na ko moom la ni buraloon na leen li mu leen xaraamal ngeen war koo ba illaa ma tururtum ilayhi lu dul da ngeen loo xam ne da ngeen amul lor lool jëm ca lekk gay ngir ñàkk pexe te loolaat dagana looloon naa leen ko wa inna kathiran nit ku li bare li wóor mooy ñu bare la yadilluuna bi ahwaihim danañu sànku rek ngir topp seeni bànneex bi gayri ilm ci lu dul xam-xam bu ñu gindikoo bu ñu sukkandiku inna rabbaka huwa aalam bi muhtadin sa borom li wóor mooy sa borom mooy ki xam ñu gindiku nekk ci yoon wu mu dëgg ñoo xam maanaa bil mu'tadina ca ñuy jëlgati di passé la dagan di yegg ci lu xaraam bil mu'tadina bil ayn wa yaru baleen zahir al ismi wa batina li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbb nit ñi gis ko yépp bàyyi leen ko zahirul ismi wa batina inna alladina yaksibuuna lisma ñi nga xam ne dañuy fàgguy bàkkaar say gisaw na des na leen fay ca alaxira bima kaanu yaqtarifuun ci loolu ñuy fàggu te mooy bàkkaar yooyu wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi bu leen lekk ci loo xam ne ba ñu koy rendi tudduñu ca turu yàlla lu kenn tuddul turu yàlla ndax dafa médd wala sax ba ñu koy rendi ñu tudd fa turu leneen wa innahu te moom lekk loo xam ne tuddee su ca turu yàlla ni ki dafa médd mbaa yooyu la fisqun ak génn la dagan la jëm ci la xaram fisqul xuruj an taa wa inna shayatina te wër nañ cheytaan yi la yuxuuna ila awliyaihim ñoom ñooy jax-jaxal jëm ci gaañi leen nangoo topp te mooy yéefar yi ñooy jaxase seeni xel di leen liy jaadilookum pour ñu dàggee yéen ci affaire yu medd neen leen lu tax lu ngeen reyal seen bopp nangu koo lekk te yàlla moom bu reyee ngeen ni du ngeen lekk li yàlla rey wa in ataatumuhum waaye bu ngeen leen toppoon day innakum la mushrikoon kon day wóor nañ yéen it ñuy bokkaale yàlla ngeen su ngeen loon toppee awa man kaana mayitan moo ndax ku nekk di ku dee ndax kéeféer gi ñu nekkoon fa axyaynaahu nu dundal ko ci gindi ko mu dugg ci ngëm wa ja'alnaa lahu nu defaral ko nooran leer goo xam yamshi bihi moom lay doxe fi naasi ci biir nit ñi di gis dëgg di ca jaar ndax kooku kaman masaluhu ndax dana mel na koo xam ne moom fi zulumaati ma ngi ci lëndam yi faw laysa bi xaariji minha doonul ko ca génn te mooy kéefar bu mel ni Abu Jahal nekk ca ba dee ci ki nekk ci leer gu ko yàlla jox di ca dox mu leer nañ mu xàmmee dëgg ak lu dul dëgg dana yem ak ki nekk ci lëndami kéefar te du ca jóg ba muy dee ni ki Abu Jahal yàlla moo xamoon ni du ca jógu ca ba noonu la dee ci yow mu Badr kadalika naka noonu nu rafetalale jullit ñi ngëm zuyina lil kafirina noonu la ñu rafetalale yéefar yi maa kaanu yaamaloona loolu ñu nekkoon doon ko def ci kéefar ak i mooy wa kadalika jaal naa comme noonu ñu defe ay fusaq ci Makka muy ñi ci gën a ngandi yéefar yi Abu Jahal kenn ca
naka noonu jaal naa lanu defoon fii kulli qaryatin ci dëkk bu ne akaabira ñu gën a mage ñu def leen mujrimiha ñooy ña yore foot ya bàkkaar yee liyamkuru fiha ngir ñuy fexe yu jom ci dëkk yooyale di wëlbati ku bëgg a ngëm ni ñu ko defee ci Makka noonu lañ ko daan defee ci yeneeni dëkk wa maa yamkuruuna illa bi anfusihim waaye seen pexe yu boolu yooyu defuñu ko lu seen bopp ca la musiba may del li anna wabalahu alayhim wa maa yashcuruuna te duñu yëg loolu moo tax ñu continuer ca suñ ko yëgoon day bako wa ida jaatuhum ayatun ñoom waa Màkka bu leen benn pro dikkee bu tegtale ni seen yonent bi mooy dëgg qaalu ñu ni lan nu'mina duñu gëm xataa nu'ta misla ma utiya rasulullah ba bañu nuy jox comme li ñu jox yonent yàlla yi ci risaala ak wax yu bala noo gëm nit ñu jox nu ko ñoom naw nañu seen bopp waaye allahu aalamu yàlla mooy ki xam xaysu yajalu risalati la ta fa muy def risaalaam moo ko xam ka muy def ab yonentam rasulam moo ko xam sa yusibu alladina ajramu dana masa dal gaa yoon yooyu nga xam ne ñoo nekk ci jurm te mooy zanbun azim bàkkaar bu rëy mooy jurm te mooy ñooñu nuy waxal ki kuffaari Makka dana leen masa dal saxaarun toroxte indallahi fa yàlla nañ ko séenu wa azabun shadidun ak mbugal mu tar dikk na bisu Badar bi ma kaanu yamkuruuna ci sababu seen pexe yu bon yi ñu doon fexe fa man yuridillahu an yahdiyahu koo xam ne yàlla moo ko nam a gindi rek kooka ak gindikoom dana yomb yashrax yàlla day daal di ubbi sadrahu dënnam lil islaami pour dugg ci diiney lislaam daal di ko yomb xol ba leer la ci yàllay def dënn ba ubbeeku yaatu daal di attan ngëm nangoo gëm wa man yurid an yudillahu ku yàlla namm sànk ko yi nga nag ñoom ñi naan inna allaha la yuridu a dalaal kenn xamul ñooñu boobu aqida na boroom di jànge alquran wa man yurid ku yàlla namm an yudillahu mu sànk ko yajal day daal di def sadrahu danam dayiqan muy lu xat xarajan di ku tar ak xataay shadidu diq ka annama yasaadu fi sama bu dee jéem a gëm ka annama yasaadu fi sama dafa mel ni kuy jéem a yéeg ci asamaan si ci lu dul escalier du jàppandi suñu ko ne kay gëm na mu koy jafee ci moom day mel na ku ñuy yéegloo ci asamaan xol ba day xat kadalika naka noonu ñu defe loolu noonu yajalu llahu rijsa noonu la yàlla de defe mbugal ala alladina laa yuminuuna ci ñi nga xam ne duñu gëm yàlla wa hada diine ji nga ne yow Muhammad siraatu rabbika moo di sa yoonu boroom siraat mooy tariq kon bu ci génn mukk qad fassalna al ayaati biral doonu aaya pro yi li qawmin yadakkaroona ñeel ñoo xam ne danañu waar te li ñu leen biralal doy na ci kuy waar lahum daaru salaami inda rabbihim ñooy am kërug mucc ga te mooy aljanna fa alaxira fa sa boroom wa huwa waliyuhum te moom sa boroom moo leen méngoo bi ma kaanu yaamaluun ci sababu jëf ji nga xam ni ñoo ko daan def te muy jëf yu baax wa yawma naxsuruhum na nga tudd wala nga fàttaliku bis ba nu leen di fang dajale ñoom mbindeef yi jami'an mboole seen su ko defee ñu ni leen yaa ma'shara jinni yéen mbooloom jinni yéen day qad istaktartum min al ins jël ngeen lu bare ci li ñuy bewloo leen wa qaala wax awliyaa'uhum ña méngoo woon ak ñoom toppoon leen min al insi ci nit ña toppoon seytaane ñu ne rabbana yow sunu borom istamtaa da doon xéewoo da doon jëriñoo baadu naa ñenn ci nun bi baadin ci nen nee na nit jëriñu na ci tasyinul jinn jinneet jëriñu na ci topp gi ko nit topp nee na istamtaa baaduna bi baadin maanaam jëriñ ñenn ci nun dañoo jëriñoo ñenn ñu ci ne jëriñ nañu seen morom nee na nit jinne jëriñ na ko ci lan moo ko xeer ci bànneex yi mu daal di ca tebbi kon jëriñ nañu ko lool waaw jinneet topp gi ko nit topp ci lu mu ko sant mu def jëriñ na ko wa balax naa jot nanu ajalanaa sunu dat alladi bi nga xam ne ajjaltanaa moom nga nu dataloon yowmal qiyaam
lii nag waxu lan la waxu meseer rek ak ñekki la nde du lu leen neex qaala mu ni leen annaaru mathwaakum safara nag mooy di seen palaasu nekkukaay xaalidiina fiha da ngeen cay sax faw illa ma sha allah lu dul lu soob yàlla ci waxtu on yeñu waxtu yeñu leen ciy génne di leen jëme ci leneen li shurbil xamim wala xayaat wala aqaarib ak yit mbugeel mu ngeen jóge bu soobee yàlla ñu doggante mooma andi meneen beneen xeetu mbugal inna rabbaka woo doon sa boroom xakimun ko xerañ ci jëfam la alimun ko xami mbindeefam la wa kadalika comme noonu nu la xéewale ni ñu xéewale usaatu linsi wal jinni baaduhum bi baad ñu mu wax noonu nu walli la nuy méngale baada zalimina ñenn tooñkat yi baadan ñenn ña ca des ñu dimbalante ci ndëng yataawanuuna ala al ismi wal udwan bima kaanu yaksibuuna ci la nga xam ne moom la ñu doon fàggu ci ay moyteef yaa maachara al jinni wal insi yéen mbooloom jinne ak nit waa alam yaatikum rusulun minkum ndax ay ndaw yu jóge ci dikkaluñu leen woon yi seen boroom yónni yaqussuuna alaykum ayaati ñu daan leen jàngal samay aaya wa yundiruunakum ñu daan leen ragalloo liqaa yawmikum hada daje gi ngeen nar a dajeeg seen bis bii bu tey bii di yowm alqiyaama loolu amut woon xaaloo ñu ni ko shahidanaa seede nanu ala anfusinaa waral sunuy bopp ni wax dëgg jotal nañu nu yàlla teg ca ni kon nag wa garrathum nax na leen alxayaatu dunya dund àddina moo leen téewoon a gëm wa shahidu ala anfusihim seedeel nañu seen bopp ni annahum kaanu kaafirina ñoom da dañoo doonoon ay yéefar ñoo ko seedeel seen bopp ndax foofu mim mënu faa am zalika yónnee googu ñu yónni yooyu an lam yakun rabbuka mooy ni sa borom dafa nekkul muhlikal qura di kuy nar a alak ay dëkk bi zulmin ci sababu tooñ gu ñu nekke wa ahluha te fekk waa dëkk ba xaafiloona ñu yëga di la yàlla namm lañu déedéet day yónni ay ndaw ci ñoom yu leen wax santaane bi yàlla jotal leen ko waaw bo su ko defee suñu deful nag qaamatil xujjatu alayhim dootuñu am lu ñu layyi ëllëg walaw anna ahlaknaahum bi azabin min qabli la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika fa nakuna min almuminin wa li kullin ñel na ku nekk ci ñiy jëf darajaatun ay darajaat ay dégaray pay mimma amilu ca la ñu doon def buy lu baax buy lu bon wa ma rabbuka sa boroom doonul bi gaafilin ku yëgadi amma yaamaloona ci la ñuy def ku ko yëg la ku ko xam la ku koy fay la wa rabbuka alganiyu sa boroom mooy ki doylu walis mboolem lu mu bind ak seen jaamu yàlla yi dara du ko ci jëriñoo njëriñ la ci ñoom lay dollu ndax ku bëgg loo jëriñoo nekkul xani yàlla nag amul bu jëriñu soxlawul jëriñ kooku kon xani la doylu na walis mbindeef yeeg seeni jaamu zur rahmati mooy boroom yërmande nag in yasha yudhibkum bu ko doon soob mu jële leen fi yéen waa Makka alak leen wa yastaxlif min baadikum maa yashaa bu ko neex te kon mu daal di remplacer seen gannaaw lu ko soob ci mbindeef yéen ngeen jóge fi nekk ci alkali kama anshaakum min zurriyati qawmin axarina loolu jàppale da ma ngi mel ni nii mu leen sose ngeen jóge ci sëti ñeneeni nit ñoo xam ne yàlla moo leen fi jële kon yàlla ba tey mën na leen fi jële andi ñeneen xanaa moo leen fi desal ngir yërëm leen innama tuuaduuna la aat wóor na ni li ñu leen di dikk te mooy des na dekki saa taxaw ñu fay jëf la aatin luy dikk la laa budda wa ma antum bi mucjisin yi doonu leen yéen ñu koy mën a raw de mbugalu yàlla mun leen ko raw qul yaa qawmi amalu ala makanatikum inni aamil yi waxal ni leen yéen gaa yéen nit ñi bokk yi jëf leen ci xaal bi ngeen nekkee ni ngeen ko bëgge inni aamilun ma nit kuy jëf laa ci xaal bi ma nekk fa sawfa taalamuuna da ngeen mas a xam nag man takunu lahu kan lay nekk ñeel ko ci nun ak yéen aqibatu daari mujj gu baax ca kërug alaxira ga ndax nuna wala yéena loolu da ngeen ko mas a xam boobu mu taaraka mooy di bare ci saar yi makki maanaam bàyyante sun soo deful baax na nan nekk ba ëllëg
loolu mooy alquraani màkka boo doonee jihaad ak santaaneb jihaad matagu innahu moom day laa yuflixu zaalimuuna yéefar yi nga xam ne ñooy zaalum ñooñu day duñu texe mukk wa jaalu lillahi mimma zaraa min alxarsi wal ancaami nasiban defalal nañu yàlla ci li mu bind ci mbay yeeg jur gi ñoom yéefari màkka defal nañu yàlla ci li mu leen bindal ci mbay ak jur nasiban cër yoo xam ne nee ñu yàllaa ko moom dañu koy ganalee gan yi ak miskin yi su ko defee seen xërëm yët ñu wutal leen cër boo xam ne dañu ko cay dépassé jox ko ñi nga xam ne ñooy taxaw ci liggéeyu xërëm yi ñuy def alal joojee ci yoon fa qaalu ñu dox ñu naan li cër lillahi yàlla moo ko moom loolu kat ne bi zaamihim ci nañ ko waxee indoo lu ñu féetale yàlla nee na ñooy zaam ci waxu arab ki ko wax baase wu ca de xaaliban gëmu ko mooy zaama fulaanun nangam li ëpp ci waxu arab bu la nee zaama fulaanun nangam moom ma ko wax de gëmu ca d'accord nee nañu lii yàllaa ko moom ci seen wax ci seen zaam wa hada li shurakaa'ina ñu ni lii sunu shurakaaw yi ni ki xaram yi ñoo ko moom ñu def woon nag su fekkee dara dikk na ci li ñu féetale yàlla lu jóge ci seen cëru xëram ñu daal di ko dindi ba mu set delloo su fekkee ni dara dafa jóge ci cëru yàlla ba nag dal ci seen cëru xëram moom ñu bàyyi ko ca ba seen cëru xëram dara dalee ci wàllu yàlla ñu nangu wa qaalu daal di ni yàlla day doyewul lii dara ni yàlla ni fa ma kaana li shurakaihim loo xam ne seen shurakaa yi ñoo ko moom li ñu féetale xëram yi loola falaa yasilu ila allahi mënut a joti ci yàlla mukk côté yàlla duñu nangu mu jóge ca dem ci wa ma kaana lillahi li ñu ne mu yàlla moo ko moom nag ci niñ ko waxe fa huwa moom yasilu mën naa joti ila shurakaihim ci seeni xëram la baas li yàlla moom lu ca wàññi ko dem ci lu xëram la wàññiwul dara waaye li xëram yi moom du dikk ci li yàlla moom saa maa yaxkumuun ndaw atte bu ñaaw bu bon bu ñu atte mooy seen atte bii nga xam ne mooy gañeel xëram ci yàlla wa kadalika comme noonu ni loolu rafete fi ñooñu ni ñu leen ko rafetale la seeni bakkan rafetal ko naka noonu zayyana la rafetal li kathirin min al mushrikina ñeel ñu bari ci mushriki yi ba seeni xol sopp loola ñu di ko jëfandikoo te loola di lu joonu loo xam ne shirk la mu ni wa kadalika kam noona itam ba tey zayyana la rafetale shurakaa'ul mushrikin noona ñu rafetale ñeel mushrikin reyloo gi ñu leen xiir ci rey seen doom loolu la ni wa kadalika naka noonu zayyana la rafetal li kathirin min al mushrikin rafetalal na ñeel ñu bari ci mushrikin lu ñu leen rafetalal qatla awlaadihim rey seeni doom ku leen ko rafetalal shurakaahum seen way bokkaalee xeram kooku ci ñaari liraabin am na fi yu aju ci ñaari njàngin su dee njànginu naafi ak njànginu riwaaya xabs an aasim mooy niinu wax zayyana feelu maat buy mabni lil faal doo ko jànge zuyyina nekke beneen riwaaya li kathirin boo nee zuyyina nag waaw nga daal di ni qatla awlaadihim ci njàngin mbiinu ne mooy maf'ulu zayyana faayil ba tuddagunu ko ana faayil ba ku ko def shurakaa'uhum kooku mooy njàngin benn ci qiraatu sab'a bu naafi te mooy riwaayati xabsit an aasim xëy na sax mooy qiraatu aasim lépp wala alam miinu ma qiraati wala nga jàng zuyyina beneen qiraa la wa qaraa ibnu aamir min as-sab'ati zuyyina ci sab'a la bokk ibnu aamir bil binaa'i lil maf'uuli wa qatlu bir raf'i qiraatu ibnu aamir mooy wa kadalika zuyyina li kathirin min al mushrikina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim loolu ci sab'a la de su boobaa wa kadalika zuyyina rafetaleefal na
ana faayil ja tudd ko seytaane naybu faayil ja moo ko remplacé mooy qatlu zuyyina rafetaleef na qatlu awlaadihim qatlu mooy nay faayil aywa qatlu déedéet qatlu ana mudaaf la ana mudaaf ilayhi shurakaa'ihim jële ca kanam awlaadahum lu mu doon maf'ulu qatlu bi nga xam ne mooy masdar bi ñu jël boog tàqalee diggante mudaaf ak mudaaf ilayhi ci maf'ul te loolu xam ngeen ni daganoon na ci arabiya jàngoon nañu ko ci alfiya mu jàng wa kadalika zuyyina li kathirin min almushrikina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim awlaadahum zuyyina dalika man almuzayyin alcheytaan mel na boobu njàngin dafa ni zayyana alcheytaanu li kathirin min almushrikina qatla shurakaa'ihim awlaadahum boobu njàngin noonu la mel maanaam mi benn la almuzayyinu huwa alcheytaan almuzayyanu qatlu alawlaad falmarjiu waaxid lu tax nag li yurdoohum ngir ñu nar leen a alal wali yalbisu alayhim diinahum ak bëgg leen a lëntalal jaxasee leen seen diine ba dootu ca xame lu weex ak lu ñuul waaye kat loolu leen ndax dafa am te yàlla yëgul dee wallahi yàlla dara du am lu àndul ak yëgam ak coobareem ak ci biir kàttanam mooy walaw shaa allahu bu doon soob na yàlla maa faaluhu duñu ko def mukk kon gannaaw def nañu ko dafa soob yàlla loolu mooy aqida ahli sunna mooy alladi yaqta'u anfa al-i'tizal ñoom ñu dul dégg ni yàlla dana soob ab njaaxu boo leen waxee ne inna allaha la yaamuru bilfahsha wala yarda li ibadi al-kufr ñu ni leen farqun kabirun bayna almachiati walrida almachiatu huwa al-irada walaw shaa allahu bu sooboon yàlla maa faaloo duñ ko def kon def gi ñu ko def dafa soob yàlla te loolu mooy li alquran ci wax mooy aqida ahlu sunna fadarhum kon baleen nag wa maa yaftaroon ak loolu ñuy dóor di ko fenal yàlla bàyyi leen ci seen bopp lañ ko def saar wi saaru lan am la amrul jihaad amagul booba kon ku ne ci këfaram bako boo ko waxee mu bañ bako dana gis payam noonooy saari màkk yi de wa qaalu wax nañu it benn ci seeni bon haadihi lii ci sunu jur giinu yàlla jox an'aamun lii ay jur la wa xarsun lii mbay la xijrun mu ñu tere mu ñu araamal laa yatamuhaa du ko lekk du ko mos illa man nashaau lu dul kunu soob rek ñi nga xam ne ñooy surgay xeram yi liggéeyal xer xadamatul awsaan yi nga xam ne comme ni sadanatul kaaba doon a amee ci bu jëkk dégg nga ba lislaam fekk ko fi naka noonu sadanatul awsaan xadama yi liggéey ka nga xam ne moom jaamu xeram bi di ko liggéeyal rek di ko toppatoo la ñuy liggéeyee ñooñu ñoo ko yelloo lekk de ñoonu soob loolu kat bi zaamihim la shar'un min allahi wala xujjata lahum fiha ñoo ko wax rekkee ci seen zaam de jëlewuñu ko fenn wa an amun yeneeni jurit xurrimat zuhuruha xaraamal nañu war ko ni ki passé woon ci baxira ak sawaiba ak xam ci sóoratu maida xaraamal nañu gannaaw yooyu wa an amun yeneeni jur laa yadkuruuna smallahi alayha bu ñu ko dee lekk duñu ko rendi di ca tudd turu yàlla déedéet turu xëram la ñu fay tudd seetal yooyu xabaaix yëpp te loolu lépp kat dañuy daldi ni yàllaa ko santaane loolu iftiraan alayhi ngir fenal yàlla rek fen wu boroom tey mooy iftira fa huwa axassu min al kadib waaye nag sayajzihim yàlla dana leen mës a fay bi ma kaanu yàlla siin bi bu duggee ci mudaare u li tanfiis day yaatal jamono ja waaye tahdid bu rëy ngoog maanaam nit bu fekkee ma ngi def lu bon ñu naa ko diw moo na da nga mas a gis payam gis nga yéexal googu ñu ko yéexal da nga ko mas a gis luy maanaam bul waru mukk bu mu yàgg nag ba nga defee ni da ngaa raw kooku tiital la mooy siin soosu siin si rek mooy jëriñ loolu bu mu yàgg ba nga defee ni da ngaa raw de diw da nga mas a gis payu li ngay def masa jooju ci wolof mooy siin sii ci arab sa yaquulu dana mas a wax sayajzihim dana leen mas a fay yéex a fay gi bu mu leen nax ba ñu naagu defee da dootul am loolu mooy maanaam siin soosu deqa kalaamul arab yi kii yéen sayajzihim dana leen mas a fay
yéexe gi bu mu leen jëy dana leen ma sa fay bi ma kaanu yaxtarifoona ci loolu ñuy fàggu te mooy li ñuy def wa qaalu wax nañu ba tey ci seeni qabaa'ih ak seeni akaadib maa fi butuuni haadi l an'am li ne ci biir jur yi ñu xaraamal te mooy sawaa ibeeg yooyu ñooñu day xaalisatun li zukurina lu dagan la ci góor gi góor ñi moom mën nañ ko lekk waaye wa muharramun ala azwajina lu araam ci sunu jigéen ñi la moom jigéen moom daganu mu lekk fu ñu jële boobu sharia wa in yakun maytatan tekat la daaba ji ëmb bu fekkee dafa médd dee fahum ñoom shurakaa'u fihi ñuy bokk lañ ci ñoom ñëppay bokk lekk bu méddee daal jigéen ñe góor ñi ñëpp lekk waaye bu dee dañu koy rendi rek ñu ni dagan na ci góor gi waaye araam na ci jigéen ñi fu ñu ko jële waaye sayjzihim yàlla dana leen fay wasfahum seen melal googu seen sifa boobu maanaam seen jëf yooyu di xaraamal ak di daganal lu yàlla daganalul xaraamalu ko loolu rek la yàlla gën bañ wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadib la yuflixuun mataaun qalil mooy li ñuy dund fi àddina wa lahum azabun alim taxlil wa taxrim min xawaasi al uluhiya yàlla moo ko moom innahu moom yàlla xakimun ko xarañ la ci jëfam alimun ko xam lay mbindeefam qad xasira alladina qatalu awlaadahum safahan bi gayri qad xasira perte na alladina qatalu awlaadahum ñi nga xam ne ñoo doon rey seeni doom te nu doon ko wax sànq ba tey te ay famille la ci arab yu ko daan def bil wa'd mooy daf'ul xayyati doom juy dund ñu ne ko dalamp suul mu rek bi xayri ilmin ñu di ko def ci li dul xam wa xarramu ñu def di xaraamalit maa razaqahum allahu la leen yàlla wërsëgaloon ci bàyyi ma yii nu tudd ab ca lu ñuy araamal iftiraan ala allahi ngir fental yàlla aw fen rek kat xad dallu wóor nañu sànku nañu bu wóor ñooñu ay maa adallahum jumla jooju bi manzilati taajub ala xaddi qawlihi taala wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla nuzila alayna almalaikatu aw nara rabbana mu ne laqad istakbaru fi anfusihim cay ñoo kër réylu ci seen bopp weesale seen bopp fa ñu waroon a yem mooy moo dit xad dallu ay ñoo gën a sànku wala wa ma kaanu muhtadin nekkuñu ñu gindiku de wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne anshaa jannatin moo leen bindal ay tool moo ko sos ay tool maarushaatin yoo xam ni dafay tàllalu day lalu fi suuf comme xaal yi naaja ji ak yeneen yi law beraf yi ak yeneen wa gayra maarushaatin ak yudul lalu fi suuf mooy bi an irtafaat ala saaqiha wa agsaaniha kan naxli wal anaab yenn ya moom du doon maarushaat du doon lu tàllalu lalu fi suuf day jóg taxaw def peer ba ca kaw yàlla yépp moo ko def ci menn ndox wan naxla moo leen bindal tàndarma yi wa zara ak xeeti mbay yi ci des muxtalifan ñu di yu wuute ukluhoo cafkaam bu ñu koy lekk meññet ma dana wuute ci forme bi mu wuute ci cafka bi wa zaytuuna ak olive wa rumaana ak garanaat mutashaabihan am yu niroo ci xob yooyu niroo wa gayra mutashaabihin te doonuñu yu niroo ci cafka ga de niroo na ci verte bi lépp yaa de verte waaye bu doom bi dikkee nga ma fekk cafka lii weex lii neex lii farax yusqaa bi maa in waaxid wa nufaddilu baadaha ala baadin fi l ukr inna fi dalika la ayat li qawmin yaqiluun kulu nun leen lekk leen amru min na la lekk leen min samarihi ci meññatam ida asmara ba mu meññatee waaw doomu aadama naka mu dikki gis meññat mi negul sax ndigal dafa tàmbali lekk kon bu laay ji dikkee naan ko maanaam ci ilhaamu yàlla la lekk gi jóge su laay ji dikkee naan lekk leen ci meññatam mu ngi mel na da nga fekk ñu ne ci seen ki xéewal nekk ci seen noos nga dikk leen ni leen noos leen bu baax maanaam xéewal la ngoog fàttali naa leen ko kulu min samarihi isa asmar continue leen lekk ci meññat wa aatu xaqahu waaye nag na ngeen joxe àqu asakaam yow ma xasaadihi ci bisu récoltam maanaam
xasaat mooy récolte mooy góob ci dugub mooy bàcc dajale ci gerte mooy saqaat ci ñebbe mooy récolte ci waxu tubaab jamu zar baada yan'ihi wala baada idrakihi loo ci wax jam yanu mooy idrak ci mbéy yawma xasaadihi ci bisu xasaadam bisu récoltam wala tusrifu te bu leen ëppal jéggi fa ngeen waroon a yem dem joxe lépp des ba duggeen ci desal yéen ak seen njaboot dara innahu moom yàlla nag laa yuhibbul musrifin ba mu santee tabeet waxul israaf de wala tubadir tabdiran inna al mubadirin kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura xayrul umuri awsaatuha alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaama innahu laa yuhibbul musrifin almutajawizina maa xudda lahum wa min al an'aami moo leen bindal sosal ci jur gi xamuulatan ay cëf ka yoo xam ne bu ngi loo ngeen bëgg a sëf man ngeen cee sëf di ki gëleem yu mag yi wa farshan ak jur gu gàtt goo xam ne bu ñu àndandoo groupe bi day mel na pajaas bu ñu lal ci kaw suuf si ay gàtt mbooloom ay xar yu dayoo riimoo comme coggali naar nga fekk ñu di leen sàmm ci àll day boo ko séenee day mel ni ki rek benn pajaas bu rëy bu ñu lal ci jaw ci tund yi ba mu fees mbaa xur mu tudde ko farsh laa tasluxu lil hamd loolu nag bu dee gëléem yu ndaw yi génn foofu bu dee gàtt yi noonu seen dajaloo gi ñuy dajaloo ni mu góoral la ne léegi lu ñu lal ci kaw suuf si am na xamula gëléem yu rëy wa farsh ak yu tuuti yee gàtt yi la lépp yàlla moo leen ko xéewale ñu ni leen kulu min tayibat mimma razaqakumullah lekk leen ci li leen yàlla wërsëgale wala tattabi'u te bu leen topp xutuwaati cheytaani ñallaan yi leen seytaane fental ci dagana leeg xaraamal lee innahu moom seytaane kat aduwwun mubinun lakum noon bu birug noone la leen kon bu ndem boroom xel ngeen ki ak nooneem bir la ñu ni la kii sa noona mu wóor la soo ko toppatee yow doo boroom xel doonte defe nga ne am nga xel te seytaane noonoom doomu aadama dafa bir ku am basira xam samaniyata azwaaj xamoolatan ja mu cala badal samaniyata azwaaj yàlla bindal na leen juróom ñetti xeet ci jur gi isnayni ñaar min addaani ci xar bu góor ak bu jigéen wa min al maasi isnayn ñaar ci xar góor ak jigéen wa min al maasi isnayn baytam ñaar bindal na leen ko ca góor ak jigéen xul waxal yow Muhammad ni leen ñi araamal yu góor yi ci jur gi léeg-léeg ñu araamal jigéen ya na nga ni leen azzakarayni hamsag listifam azzakarayni hamsag waslu la amee woon ndi ki alladina allahu alhamd hamsag waslu si hamsag al moom dañuy fataa hamsaam hamsag waslu léegi nag hamsa listifam dugg ca lu dëgg su fekkoon ni ci njëlbeenu feel la ni kon soo xasee tudd hamsa waslu gi listifaam gi hamsa waslu ga day rot ni ci astafa al banaati ala al banin doo fa jekki naan astafa déedéet da ngay wàcc hamsa kii ga hamsa waslu ga waaye nag lisim ji yor al hamsa al moom duñ ko dindi léegi doo tëb ni azzakarayni rek da nga naan teyit azzakarayni nag kooku noonu lañ koy def hamsa al dañ ko xëcc bu baax madd tawil azzakarayni ndax yaar yu góor yi ci xar yi ak bëy xarama la araamal azzakarayni xarama amil unsayni wala yu jigéen yi la xaraamal bi ngay def léeg-léeg ngeen araamal léeg-léeg ama stamalat alayhi arhamul unsayni wala li nga xam ne moom la biiru yu jigéen yi ëmb ci góor ak jigéen loolu la xaraamal nabbi oni bi ilmin dëgg waay xamal leen ma li may laaj xabaar bu ànd ak xam nag waxuma rajaxu de xamal leen ma li ma leen di laaj wax leen ma tontu lu jóge ci xam nabbi oni bi ilmin in kuntum sadiqin ama tontu lu dul dëgg awma ci soxla su fekkee ni wax ngeen dëgg daal wan leen ma pro
ma xam ni ci yàlla ngeen ko jële wa mina libilis layni mën a yàlla bindal na leen yaar ci gëléem it góor ak jigéen wa min al baqaris layni góor ak jigéen nag qul waxal ni zakarayni ndax yaar yu góor yee ci gëléem yeeg nag yi xarama moom la yàlla xaraamal amil unsayayni ama stamalat alayhi arxamul unsayayni wala li nga xam ne ëmbu gëléem wu jigéen weeg nag wu jigéen wi li seen biir yi ëmb ndax loolu la yàlla xaraamal ba tey am kuntum shuhadaa wala yéen a doonoon ñu teew id wassaakum allahu bi hada tàng ba leen yàlla di dénk loolu araamal leen daganal leen fii zaamikum yéen a ko fekke bal antum kaadiboona da ngeen di fen rek wa man azlamu kenn gënul tooñ nag mi man iftara ala allahi kadiban kuy fental yàlla aw fen ci loolu kooku lii di la naasa renkat pour mu sànk nit ñi rek bi xayri ilmin lu àndul ak xam-xam day rajaxu inna allaha wër na ni yàlla daal laa yahdi al qawma alzalimin du gindi nit ñu tooñ ñu kuffaar yooyu la qul waxale yow muhammad laa ajidu fi ma uxiya ilayya man day li ñu ma wax yu fekkuma ci mukk muharraman lu ñu xaraamal ala taimin yat'amuhu ci ku ko nar a lekk ku koy lekk ñu araamal ci moom dara fekkuma ko ci illa an yakuna xanaa lu dul boog loola dafa nekk maytatan di médd kooku de araamal nañu ko ci liñ moo ci aw daman masfuhan wala deret ji ñu nàccal kookoo de araamal nañu ko ci moom aw laxma xinziir wala mbaam yàpp mbaam xuux fa innahu moom loolu rijsun xaraam la aw fisqan wala lu dul boog mu nekk ñam boo xam ne ak fisq génn toppa ca ne uhilla bihi dañ ca tudd ba ñu koy rendi li xayrillaahi lu dul yàlla turu xiram lañu bismillah te la ñu wax rendi ko mbaa bismi isa yooyu laa xam ñu araamal ko ci li ñu war a lekk te loolu sax fa ma ne turra koo xam ne lor gu garaaw moo ko dal yegg ci bu lekkul alku mbaa mu xaw a alku xayra baaxin doonul ku bew wala aadin doonul ku jéggi lu xalaal rek jëm ci lu dagan jëm ci xalaal xanaa lor a tax ba tax mu lekk ca fa inna rabbaka kon sax sa boroom xafurun ku ko baal la mu lekk rahimun ku ko yërëm loolu alquran moo ko tuddal boppam sunna yeggale ko moom mi firi alquran yooyu alxaqu bi ma dukira bi sunna kulla di naabin min assibaa lépp lu am sell ci rabi àll yi wa kullu di mixlabin min attayr lépp lu am kiddug bu muy fàdde ci picc yi waaw picc moom lu ci am mixlab kidd bu muy fàdde di lekk day daal di araam xoob ceeli day daal di jàpp rey xoob dana fàdd tefu béy ni muy fàdde ganaar yooyu moom deetu leen lekk wa ala alladina haadu xaramna kulla di zufur ci ñi nga xam ne ñoo di ay yahud nag ci seeni bon ak seeni mooy ndigalu yàlla tax na yàlla bugale na leen loo xam ni ci xéewal yi mu leen tere yenn yu mu araamal gannaaw bu mu ko daganaloon ci ñoom wa ala alladina haadoo ci gaa yi yahud yooyu xaram naa lanu araamal kullu di zufur lépp luy boroomu we zufur mooy loo xam ni baaraam yi dafay xar tàqali ko def ñaari ay we baaraam bu ne yor we ni ki gëléem yi ak ci banjool yi wa min al baqari wal ganam bu dee nag a gàtt ba tey xaram naa alayhim araamal ci yahud ya shuhumahuma gareesi nag ak gareesu gàtt wa shahmul kula wala danki garees yi nga xam ne ñaari dëndoon bu duufee garees ay dank mel ni garees guñ ca tey mu ne loolu mooy sax bi illa ma xamalat zuhuruhuma lu dul liñ ci daganal ci ñoom daal mooy garees ga nga xam ne ca digg gannaaw ya lay ne tafu ca yàpp wa awil xawaaya wala mu ne ci biir butit yi am na garees guy jàppale yaari butit boo ko seetoo biiru jur léeg-léeg ngay ratal butit yi da ngay xëcc mu ne tefeet ak gareesa ko boole yaari butit yi du seetlu ngeen loolee moom araamaluñu ko ci moom aw maxtalata bi azmin wala loo xam ne dafa jaxasoo gi yax ya garees gu dee ci diggante yax yeeg yooyu moom rek moom may nañu leen ko zalika araamal googu garees googu jasaynaahum noo leen ko faye bi baxihim ci sababu seen bew te bi sababi zulmihim gi mu tuddoon ci suratu nisaa ji ma léegi wa inna la saadiquuna nun ñu wax dëgg la ci sunu xabaar wuteeg ñoom dégg nga fa in kaddabuuka bu ñu la weddee nag
ci li yàlla wàccee nga andi ko faqul waxal ne leen rabbukum seen borom de zu rahmatin waasiatin borom yërmande ju yàlla moo feeñ ci seen weddi gi du mu dalul di dal ci seen kaw mbugal wala yuraddu mën a nag deeful delloo basuhu mbugalam ba muy dikk de anil qawmi al mujrimina walis nit ñi nga xam ni mujrimin borom bi bakaari kéefar lañu kenn du delloo wattu leen caa bokk sa yaqulu alladina ashraku gaa ñi bokkaaleeg yàlla te mooy jaamukati xiram yi danañu mas a wax ni law shaa allahu bu sooboon yàlla maa ashrakna du nu bokkaaleeg moom nun wala abauna du jegeen sunu bàyyi jëkk yaat danañu la mas a wax bi taxaw fii ni bu sooboon yàlla du nu ko def luy maanaam loolu te def nañu ko kon dafa soob yàlla loolu lañ jublu kat muy kalimatu xaq uridu biha baatil ndax yàlla kay dëgg la lu am moo ko soob waaye baatil lañ ci jublu mooy waqad shaahu fa huwa raadin anhu fa mu teere fa la fen wi dikkee law shaa allahu ma asaraku naam dëgg la waaw waaye nag ñu taf ci rete fa huwa alladi shaahu fa huwa raadin anhu faqad radiya bi shirk loolu mooy seen maxsa kalaam moo tax nag laay ji fen loo leen gannaaw ga de aslu iraada bi aslu shirk machia bi loolu du ko weddi ndax saxal nañu ko walaw shaa allahu ma faaluhu ñoom nag danañu ni law shaa allahu ma ashrakna na nga fàttaliku walaw shaa allahu ma faaluhu nu ni kon kay yàlla moo ko soob ji def ko loolu la ñu passé léegi nag mu ni walaw shaa allahu ma ashrakna loolu la ñuy wax wala abauna bu sooboon yàlla sunuy bàyyi du kii bu ko sooboon laa xaram naa du nu araamal min shay'in ci dara loolu dëgg la ci kalimatu xaq la waaye baatil lañ ci jublu lan la waqad shaahu fa huwa bihi raadin foofa moo tax yàlla ni kazalika naka noonu ñooñu fene kazzaba la doon fene alladina min qablihim la leen jëf xanaa fen nga ni feñ wi lafzatu law shaa allahu ma asrakna suñ ci jublu woon leneen kon wax nañu dëgg waaye liñ ci jublu mooy ni wa huwa alladi shaahu fa huwa bihi raadin foofa nag moo tax fa la fen loo gi jëm noonu la seen bàyyi doon fene suñu defee lu dul noonu ni yàlla kontaan na ci weddi na ko ci zumar ni wala yarda li ibadihi al kufr xatta zaaqu ba'sana noonu lañ continuer ci seen fen woowu ba ñu mos sunu mbugal qul waxal ni leen hal indakum min ilmin fa tuxrijuhu lana moo ndax am ngeen ci mbir mile xam-xam bu wóor ni yàlla kontaan na ci seen shirk bi fa tuxrijuhu lana ba ngeen génneel nu xam-xam boobu pro ya nu xam ko amu leen ci xam-xam in tattabi'una nekku leen di topp illa zanna lu dul njort te nee na wa inna zanna la yughni min alxaqi shay'an foo xam ne dëgg piir lañ fa soxla lu fa jort servi dara wa in antum illa taxrusoon yéen da ngeen di fen rek xars bi maana al kadib xars bi maana taqdir wa taxmin yooyu yëpp dafa am qul waxal ni leen su fekkee amu leen pro fa lillahi yàlla moom am na alxujjatu albaaliga pro bu jot bu mat sëkk yàlla moom li muy wax am na dalil yu mat sëkk de fa law shaa su ko sooboon la hadaakum ajmain kon mu gindi leen yéen ñëpp qul waxal ni leen halumma andi leen shuhadaakum ña leen di seede alladina ñi nga xam ni yashhaduuna danañu leen seede ni anna allah ni ki yàlla xarama hada moo xaraamaloon yooyu ngeen di wax te nu doon ca jaar saa andi leen ña ko seede waaye kat fay shahidu bu ñu andi woon ñu ko seede ba ñooñu seede ci taqdir it yow Muhammad fala tashhad ma'ahum bul seede mukk ànd ak ñoom loolu ay kàcci la kon fa shahadatu zoorun wala tattabi ahwaa alladina kadabu bi ayatina bul topp mukk bëgg-bëgg gaaya nga xam ni dañoo weddi sunu aay yi walladina ak ña nga xam ni laa yuminuuna bil axirati du ñu gëm alaxira dëggal lu ñu ko wahum ba ñoom yaadiluuna bi rabbihim dañuy bokkaaleeg seen boroom fa ñu ko yemaleeg xëram yi qul waxal leen taalaw kaay leen atlu aleykum ma jàngal leen su ngeen bëggee déglu dëgg kaay leen ma jàngal leen maa xarama rabbukum aleykum li seen boroom araamal ci yéen man ma leen ko wax ngeen xam ko ndem moom ngeen bëgg a xam ngeen bàyyi rajaxu bi allah tushriku mooy araamal na mais bu leen bokkaale bihi ak moom shay an dara shay u mooy a amu
mawjudaat shay lu mu tuut lu mu rëy shirk da ko tere shay'an wa bil walidayni ihsaanan te ngeen def lu rafet ci ay wayjur ahsinu bil walidayni ihsaanan dégg nga wala taqtulu awlaadakum bu leen di rey seeni doom di ko waad min imlaaxin ngir ak ñàkk gu ngeen di daw rek di ko ragal donc nahnu narzuqukum wa iyaahum nun noo leen di wërsëgal yéen nooy wërsëgali doom yooyu ngeen di rey ngir ragal ñàkk noo yori seen wërsëg ëllëg wala taqrabul faaxisa ci yi ñu araamal lii daal la ñu araamal ci yéen bu leen di jege ay bon yu bàkkaar yu mag ni ki njaaloo ak sàngara maa zahara minha la ca feeñ wa ma batana ak la ca nëbbu yëpp ñooyam wala taqtulu nafsa bu leen rey bakkan allati boo xam ne xarama allahu yàlla araamal na ku ko rey ndax deful len lu ñu ko war a reye illa bil xaq lu dul ci dëgg bakkan ba muharram la woon waaye nag dëgg jot na ko dafa rey naawleem ñu di ko dee ci xisaas xawat wala dafa jaaloo ñu di ko rey ci dégg nga rajm wala dafa ridda ñu di ko rey ci ridda kooku àq ja zalikum seen loolu nu tudd wasaakum bihi moom la leen yàlla batale de moom la leen dénk laallakum ndax le yéen taaqiloona ngeen jëfandikoo seeni xel seetlu ko bu baax wala taqrabu maalal yatiimi bu leen jege it alalu njirim xale bu way juram dee batale la kilifteefam ak alalam bu leen ko profitoo lekk bu bidaaran an yakbaru wa man kaana ganiyan fal yastaafif wa man kaana faqiran fal yakul bilmaaruf illa billati hiya ahsan lu dul ci anam nga gën a rafet mooy anamuk defar rek te bañ ko occasionné di lekk xataa yabluga ashudda ba xale ba jot waxtu dooleem bi an yaxtalim mooy mu nekk mukallaf la léegi te it aaqil la rachid wa awful kayla wal misaan ba tey li ñu leen wax a ngi araamal riba moom la waxe nii nu ni leen matal leen natt su ngeen ko matalul riba la wal misaan ak peese ci njaay ak njënd bu ngeen ko masalul riba la bil qist ci maandu correct laa nukallifu nafsan illa wusaha gis ga fu ñu la ne na ngeen maandu ci natt ak ci jaay ak itam laa nukallifu nafsan illa wusaha tegunu bakkan lu dul la mu mën soo defee farlul ixtiyaat li nga mën ci jàpp ne yemale nga leen loolu rek mooy li la war bu tee ay fépp ëppante na ca loo xam ne yàlla rek ko mën a xam loolu du seen wusa xaarijun an wusikum wa dalika maxfurun lakum mooy inna alladina amanu wa amilu salihat laa nukallifu nafsan illa wusaha ulaika asxaabul jannati hum fiha seetal jumlay li itiraab jooju inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika asxaabul janna rek dikk na ci alquran kay waaye itam bakkanu nit mën na fa des naan waaye alquran ajjanaat yàlla bu jafe ay lii saalihaat na ma koy defe yëpp door a dem àjjana daal di defe ni sarsa lañu ko teg bu mu dul man yàlla doxale foofu ni ko inna alladina amanu wa amilu saalihaati mu dinu xamal ni moo ne nag laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha kat laa nukallifu nafsan illa wusaha ulaika ashaabul janna kon defal li nga mën ci saalihaat yi yëpp waxuñu la defal lépp ndax loolu hadis bi firi alquran firi na ko fu dul foofu yonent ba nee na saxaaba yi utrukuuni ma taraktukum fa ida amartukum bi cheyin fafcalu minhu bima stataatum wa ida nahaytukum an cheyin fantahu kooku moo firim laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha dégg nga wa ida qultum faadilu du ngeen waxit na ngeen maandu kon jàng ci say atteeg sa seeday fen ba tey ci ñu araamal la bokk walaw kaana za qurba ki ngeen di waxal seedeel bu ngeen dee wax ki ngeen di wax bu dee seen bokk jege ñaaleet mu leen tax a mandoo di ko wa bi ahdillahi aw foo matal leen kóllëre yàlla ya ngeen jàpp ak moom su ngeen ko jàppeeg yàlla ak boppam ahdullahi la su fekkee seen kóllëre gu ngeen jàpp ak nit ñi aj ko ci yàlla ba tey kóllëre gi yàlla batalu la zalikum loolu ma leen wax wasaakum bihi loolu la leen yàlla batale laallakum tadakkaroona ndax ngeen waaru maanaa mën a dellu ci digalu yàlla wa inna haadihi naka dénke bi siraati mooy sama yoon mustaqiman muy wu jub fattabiuhu topp leen ko wala tattabiu subula te bu leen topp ñal ñalaan yi yoonaan yi dul yoonu dëgg wi
dégg nga fa tafarraqa bikum an sabili su ko defee mu taqlee leen bu ngeen toppee yoonaan yi dana leen taqlee wali si yoonu yàlla yonent ba alayhi salaatu wasalaam àgg fa suuf fàkk daal di ni tareet rëdd wu rëy ni kii mooy sabilullah côté bu nu mus rëdd fa ay yeneen yoon raw rëddaan ni leen haadihi turuq benn bu ne seytaane nga taxaw ca bopp ba di woote jëme ci yàlla ni nag wala tattabi'u subul mooy ñalaani seytaane yi séq yoonu yàlla wu rëy wi su ko defee fa tafarraqa bikum an sabili dégg nga yoon yooyu dafay tàqalikoo yéen kii soobu wi kii soobu wi kii soobu wi mu sànq leen yoonu mag wi ngëru yàlla mi ngeen faf ko fi bàyyi yéen ñëpp loolu mooy bëgg-bëggu seytaan foofu mooy maanaam fi alquran génnee lépp lu di biddaa mooy li nga xam ne dafa sosu te bokkul ci li yàlla indi li yàlla indi mënu koo ëmbit amul cosaan bu ñu ko mën dugal nde li nga xam ni li yàlla indi ëmb na ko da ko wax ijmaalan lu bari ci àtte alquran waaye loolaa nga ca biir biddaa mooy dikkul ci cosaan te cosaan leet mënu ko ëmb laalakum tattaqun ndax ngeen wattandiku dugg ci lu dul noonu summa aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman gannaaw ganu jox Muusa téere tawraatam tamaaman ngir mottali xéewal ala alladi ahsana ca ka nga xam ne rafet na taxawaayam ci téere yàlla bi xam lu ko jëfe ko wa tafsilan li kulli shay ak it nu birale ko lépp lu mat a biral ci diine ci tawraat ak lépp téere bu yàlla mas a wàccee loolu tax hudan wa rahmatan dég lu ñuy gindikoo te yërmande laallahum ndax ñoom banu israil nag ndax yàlla yoomi noonu ñu gëm bi liqaa'i rabbihim ci seen dajeeg seen borom dekki ñu bañ a bokk ci koy weddi wa hada alquran jiyatam kitaabun anzalnaahu téere la bu noo ko wàccee mubaarakun bu ñu barkeel barke bu benn téere musta am fattabi'uhu topp leen ko yéen waa Màkk su ngeen bëggee taxe wattaquuti ngeen wattadiku kéefar la'allakum ndax lee yéen turhamuuna yaramees leen an taqulu ngir ngeen bañ a wax ëllëg innama unzila alkitaabu ala taifatayni min qablina nun kër wàcceewul woon ci téere ñu ngi wàccee téere ci ñaari mbooloo yi nu jëkkoon millatul yahudi ak millatul nasara ñu amoon téere nun amul téere loolu ëllëg ngeen bañ koo mën a lay min qablina la nu jëkk wa in kunna te nun danoo nekk bu wóor la gaafiliina doon ñu yëga di ñu xamul an dirasati nguli seen njàng maa xam-xam bañ cee jële loolu nun xamul ko woon loolu laay bañ lek wàccee naa ci yéen téere bi lisaanin arabiyin mubin fihi zikrukum afala taaqiluun seen sharaf la su ngeen amee xel nit du wacc teraangaam te alquran seen loga arabiya la wàcc ci nabi arabi qurashi hashimi aw taqulu wala ngeen di wax ëllëg law anna unzila alayna alkitaabu su fekkoon nun dañoo wàccee woon ci nun la kunna ahda minhum kon noo nekk koon gën a gindiku yahuud ak nasaara léegi wàccee nañ ci yéen téere faqad jaakum dikkal na leen bayyinatun biral gu bir min rabbikum gu jóge ci seen borom ci téeréem bi ak yonentam wa hudan wa rahmatun ak gindee ak yërmande dikk na ñeel ku ko topp fa man azlamu kenn gënul tooñ nag mimman kaddaba bi ayaatillahi ci ko weddi téere yi aaya yàlla wa sadafa anha te mu du mooy wacc ko sanajzi dananu fay alladina yasdifuuna an ayatina ñi du mooy wacc sunu alquran dananu leen fay soo al azab bi taru mbugal bëgg na tar ci mbugal mooy soo al azab ci lan ban sabab bi ma kaanu yasdifuun ci sababu du mooy gi mu jund mooy wacc suñu alquran hal yanduruuna xaaru wuñu ko de ñoom ñi xaarootuñu ñoom ñi weddi alquran xaarootuñu illa an taatiyahumul malaika lu dul malaaka ya dikkal leen di jël seeni ruux loolu rek lañu fi nekkee ndax looloo ciy topp aw yaat seen saa mat ñu dee jot mbugal aw yaatiya rabbuk wala sa mbirum boroom dikkal leen léegi aw yaatiya baadu ayatika wala rabbika wala lenn ci sa ayaati boroom alaamatu dallatu ala saa yawma yaati baadu ayaati rabbika bés ba lenn ci sa ayaati boroom di dikk day te moo mel ni fenku jant ci côté soowu jëm penku kama fi xadisi saxiixayn nee na bu boobaa laa yanfa'u dootu jëriñ nafsan benn bakkan lu ko dul jëriñ imaanuha gëm gu mu gëm naan ni gëm naa léegi gëm gu muy gëm bakkan boobu lam takun amanat min qablu nekkul woon gëm bu jëkk
bi aayaat yi dikkee la door aw kasabat fii imaane xayran wala bu njëkk bu fekkee néewoon na gëm naat musta def dara ci muqtadal iman jëf yoo xam ne loolu la kooka mu jekki ba aayaat yi dikk mu door a tuub kooka moom du ko jëriñ laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu wala boo xam ne su fekkee amanat min qablu lam yaktasib xayran fi imaaniha kooku tuubam gu mujj googu gannaaw dikku aayaat du ko qul waxal ni leen intadiroo xaaru leen yëf yooyu ma leen di wax inna muntadiruna nun kay noo ngi xaaru ànd ak yéen fa sa taalamuuna man asaabu siraati sawiyi wa man ihtada inna alladina farraqu diinahum wër na ni ñi nga xam ne dañoo taqat lee seen diine ku nekk ci la mu jàpp ni mooy lu baax wa kaanu chiaan te ñu nekk ay groupe kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ñooñu lasta minhum fi shay doo dara ci ñoom sa yoon ci ñoom jote woog ñoom dara nekkuñ ci sa diine doo ne ci seen diine innama amruhum ila allah seen mbir moom fa yàlla rek la jëm moo leen di atte summa yunabbiuhum gannaaw dana leen xamal ci alaxira bi ma kaanu yafaloon ti lii ñuy def ci àddina mooy loolu bu ko waxee rek mooy da leen koy fay xamal gi lii lépp kon saaru Makka la xam ngeen ni man sooxun bi ayati sayf li ñu ko tuddee amrul jihaad la ñu tuddee ayatu sayf te kooku mu ngi jëkk a dikkee ci saaru Madina bi nga sóoratul xaj moo tax yii yëpp yàlla dana leen fay li ngeen di def xam nga ni bokkut ak taal jihaad man jaa bil xasanati képp koo xam ne lu baax la def ndiki laa ilaha illa allah fa lahu ñeel na ko ashru amsaaliha fukki ay kamam ci pay loolu mooy gën li gën a néew ci fayu jëf wa man jaa bi sayyiati ku andi ab ñaawteef fa laa jazaa illa mislaha ku kenn du ko fay lu dul benn kemam kon ku say benn ëpp say fukk sàggan nga torop wahum te ñoom laa yuzlamuuna kenn du leen tooñ di wàññi seen yu mbaa yokk seen qul waxal ni innani hadaani rabbi man day sama borom moom a gindi ila siraatin mustaqim jëme nga ci yoon wu jëpp ban yoon la millata ibrahim diine ja ibrahim yoroon mooy diine islaam xanifan muy ku jeng walis diine yu baaxut yi wa ma kaana min al mushrikin ibrahim nekkul woon ci mushrikin yi te diineem laa amee fala akunu mushrikan qul waxal ni inna salaati wa nusuki sama julli ak sama jaamu yàlla wa mahyaaya wa mamaati sama dund ak sama dee lépp lillahi ñeel na yàlla lu ma ci yëngu ci yàlla la jëm rabbil alamin ki borom bindeef yëpp la sharika la amul kenn ku mu bokkaaleel ci sama dund ak sama dee ak sama wa bi dalika umurtu te man wéetal yàlla gookat mooy li ñu ma sant wa ana awwalul muslimin man maa jëkk a wammatu ci yàlla ci xeet wii ñu ma yónni maa ci jëkk li may santaane maa ko jëkk a def qul waxal ni a gayra allahi abgi rabba est ce que lu dul yàlla danaa ko def muy sama rabb bu may jaamu comme ni ngeen nekk yéen wax wa te yàlla kat rabbu kulli shay'in mooy boroom lépp lëf wala taksibu kullu nafsin illa alayha benn bakkan buy fàggu dara lu dul boppam la ko def wala taziru waziratun wisra uxra benn bakkan buy def bàkkaar du yenooti bàkkaaru beneen boroom beneen bakkan ku nekk sa bàkkaaru bopp rek ngay yen summa ila rabbikum marji'ukum gannaaw ga ci seen boroom dong la seen dellu gi jëm fa yunabbi'ukum dana leen xabaar bi ma kuntum fii taxtalifuuna ci li ngeen daan wuute su fayee ñee pay gu neex fay nee njëkkar ñu xam ni yàlla xamal na leen seen wuute ga wa huwa alladi ja'alakum xalaa'ifa al ard yàlla moo leen def ñu remplace yu mu teg fii ci suuf si ngeen wuutu fi ñi fi jëkkoon léeg-léeg xarnu bu dem ba jeex seeni doom des fa mel nañu meloon ñeneen ñëw ñeneen wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat yàlla mooy yëkkati daraja ñenn ci yéen ñu sëpp ñenn ñi ci daraja alal ak doom ak daraja ak lépp li yabluwakum fii ma aataakum pour mu nattu leen ci li mu leen jox ba xam nu seen sant yàlla demee ku topp mu xam ku moy mu xam feeñal inna rabbaka wóor na ni sa borom daal sari'ul iqaabi ku gaaw mbugal la wa innahu te moom kat en même temps la gafuurun jéggalekat la it rahimun ku yërëme mbugal mu gaaw mi noonu ni mu ko amee noonu la yore yërmande ji de allahu ana bil qur'aanil kariim wa baarik lana fil hayaati wa dhikril hakiim